Ibrahima Mbacke mooy turam kenn du ko joor. Serigne Abdou Karim Mbacke mi ngi feeñ jamono atum 1312 de l'Hégire dëppoo ak ati tubaab 1895 ca Mbacke Kajoor. Serigne Mbacke Kajoor di way juram wu góor, soxna Jaxeer Seen di way juram wu jigéen. bi mu matee dal jàng lañu ko jébbal borom daaru muxti, foofa la jàngee ba wattu alxuraan. naka noonu Maam Cerno borom daaru muxti moo ko jàngal xam-xam, yar ko, def ci moom ay jikko yu tedd. ginnaaw bi mu noppee ci moom ci la ko yebal ci dëkk bii di Daaru Salaam Jóob mu nekk fa boole jaamu yàlla ak liggéey, di jàngale ak a yar. Sëriñ Abdou Karim mooy ñaareelu xalifab Sëriñ Mbacke Kajoor, moo njëkk a yeesalaat kër gi Sëriñ Mbacke Kajoor dëkke woon ca Mbacke Kajoor, yeesal néeg bi Sëriñ Tuuba wàccoon bi mu ganesee Sëriñ Mbacke Kajoor. Sëriñ Abdou Karim Mbacke mi ngi génn àdduna ci weeru mai atum 1965 ca Ndakaaru, ñu denc ko Tuuba ca armeel yu njëkk yi ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke. yal na yàlla dolli seeni leer te taas ñu ci seen barke ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba.